ci xale yi. mais la ma waxoon doomu sëñ Abdou Aziz Al Amine bi ni yéen vous êtes mal placé pour jox conseil xale yi parce que yéen dundu leen galère. xam nga ma wax ni boo dundoo ci yenn bourgeoisie yi yow réalité yi dëgg doo ko xam quoi. Fadilou Keita bi mu amee bac ba war a jàngi extérieur dafa ne yaayam damay dem États-Unis yaayam ni ko non France nga jëm muy werenteeg yaayam ci loolu moo ko expliqué. est-ce que kooku bokk nag xale bi nga xam ne dafa làqatu ay parents jaar yoonu Nicaragua wala sax mu jël songu géej gi dem Espagne ndax désespéré xale yi léegi lépp la nangu liggéey maanaam complexe boobu dañ na. man bi ma demee Sénégal daaw dama doon yeewu dem foofu ci annexe de ministère des affaires étrangères foofu ci wetu gaar bi fajar gi di xool sénégalais yi ni dugg biir ville di daw. beneen bi damay gis nii ñu bari dañuy nengal waaw non Fadilou Keita waxul ak Sonko patriote yi lay waxal mais même bu waxul ak Sonko est-ce que ñun war na wax ak ñun Fadilou Keita mais il est kii ba ñëw am kilo di wax ak sax patriote yi. mais c'est pas vrai Fadilou Keita dafa wax ak patriote ba pare def allusion Ousmane Sonko wax ak moom dafa ne Ousmane Sonko man duma patriote yi nga xamante ni dañ la def sa yàlla wala sa buur duma patriote yoo xamante ni ay mouton lan ku mel ni Yoro nekk bitim réew di la tudde doom man nekkuma ci loolu man sama yaay mooy sama référence bu la neexee kan mooy sa yaay na fi moom Keita foofu dama lay répondre la ma répondre Barthélémy Dias xaalisu politique lan la ngéntee mais Ousmane Sonko moo la def maire de Dakar Fadilou Keita yow CDC nga nekkoon depuis 2011 lu ne daj nga fa kan moo la def directeur général bu CDC waxal te yàlla tax Ousmane Sonko moo la ko def Ousmane Sonko yow sa kanam day fal ay maire day fal ay député fal na président yow avant bu doon Ousmane Sonko est-ce que xamoon nan la man bi nga duggee prison laa lay soog a xam Fadilou Keita c'est que nag Ousmane Sonko moo généreux c'est que Ousmane Sonko la xolam yaatu xam nga dafa am ñaar yoo xamante ni patriote yi dañ ko gis ci Ousmane Sonko benn bi mooy dañ ko bëgg ñaareel bi mooy dañ ko ruus. xam nga tax ñu bëgg ko Ousmane Sonko dafa porter projet bi endossé ko